dañuy def benn alerte ñi ngi fii ci lieu bi fii ci accident bi fi mu amee nii sorti ndànd bi di accident bu metti 20 victimes la nag comme li ñu leen doon wax sànq rek 11 décès moo ci am 8 blessés graves ak benn blessé léger alerte bi nag mooy dañu soxla fële nga xamante ni mooy ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye pour li nga xam ni moom mooy deret képp koo xamante ni rek jot nga xibaar bi nga dem ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir may li nga xamante ni mooy blessé yi ñu may leen deret ndax soxla nañ ko 8 blessés graves la gouverneur de la région de Louga mi ngi noonu ñëw nañ teew na sapeur aussi ñi ngi def seen liggéey gendarmerie ñoom ñëpp teew nañu ñëw fii ci lieu bi muy accident bu métti alerte bi nag mooy képp koo xamante ni gis nga ko nga yaatal ko rek nga dem ci banque de sang bi ngir maye fa deret fële ci hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye bu Louga xibaar boobu la ñu jot fële benn appel boo xam ne